vulgarité dafa rey aar. Vulgarité dafa rey aar ba ñu sax nit ku reeloo nit ñi parce que l'islam maye na ko, mais à une condition mu jël rekk 10%. استجمام النفس بشيء من الباطل. كوكو إمام أبو الدرداء moo xare ba ñu may ko l'islam bi. L'islam may na la nga foye wax ba ñëpp ree, mais bu mu ëpp 10%. inni la astajimu nafsi bi shay'in min al-batil li yakuna aqwalaha ala al-haq. yonent bi sax daan na tooñ nit ñëpp ree, waaye tooñam dafa tax nit ñëpp dof. parce que benn njaboot romb na ko mu ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi tax semaine ba kenn tudd ci sa doom, ku sa doom romb rek nga ni ko yaa saaxibal udunayn, yow boroom ñaari nopp yi. wante l'islam maye na ko, mais mu bañ a ëpp, mu bañ a ëpp. kooku bu ñu ko dee askanale ci Blaise Pascal, c'est que dañu xamul ni ba ko imam Abu Darda ñaanee ba ñu may ko pour l'islam kenn xamul kañ la woon, kenn xamul kañ la woon. dëgg la nag tubaab yi ñoo jàngal sunu doom yi. waaw li ñu xam ci Blaise Pascal duñ ko mën a xam ci Abu Darda, ça il faut le dire. maa ngi am sama benn sët bu nekk ci daayira bi, keroog dafa ñëw waxal ma benn artiste bu nekk États-Unis, tante ya mu am ak bàjjen yi yëpp wax na ma ko. ma ne ko waaw noppi nga mu ne waaw, ma ne ko wax ma sa bàjjen yi ca Ndar. ma ni ko wax ma nag sa bàjjen ya ca Ndar yëpp ak sa tante yi. mu ne yaa ci di ma xool, ma ni ko lii nag àdduna bu tukki la. waaw ba tax na yooyu mi ngi fi. dëgg la dafa wax ni il arrive qu'une parfaite plaisanterie soit un peu un raisonnement fort. loolu dafa am, mais na nekk parfaite plaisanterie. yoon la soo ko jàngul doo ko mën. waaw parce que itam ci domaine aar ak yi ci aju yëpp boo ko dee seet lu ci ñaaw amul, wante luñ ci ñaawal moo am. waaw luñ ci ñaawal moo am.